waral mooy ñu fàttalante jàngalante tuuti ci ay masail yu aju ci wàllu i'tikaaf. li ma yóbbee ci loolu nag mooy mosoon naa ko fi jàngale waaye dama seetlu ñu bëri ñuy i'tikaaf maanaam du ñu sàmmanteeg dëgg teggi li nga xam ne kuy i'tikaaf dina ko def dañoo réeree masail yu bëri nga gis kuy i'tikaaf di génn ci jàkka ji ci ay téléphone nga gis kuy i'tikaaf jékki-jékki toog ci escalier bi gis naa fi sax kuy i'tikaaf génn jàkka ji di déglu information RFI maa yële loolu kuy i'tikaaf di ko def. gis naa kuy i'tikaaf di wax ay wax yu ñaaw loolu yépp mooy ñàkk xam masail yi nga xamante dafa aju ci li nga xamante ne mooy i'tikaaf. awalan taarifuhu al i'tikaaf fi lugha luzum shay wa xabsu nafs alayhi. al i'tikaaf fi lugha luzum shay wa xabsu nafs alayhi. al i'tikaaf suñ ko waxee mooy luzum shay mooy nit ki daal di takkoog benn mbir wa xabsu nafs alayhi mu tënk boppam ci loolu. insaan ida laazama shay laa yufaariquhu wa xabsu nafs alayhi yaxbis nafsahu ala shay wa yulaazimuhu laa yufaariquhu. idan daa'iman tajid altaarif allugawi wa altaarif alsharci yakun baynahuma alaaqa. saa yoo gisee nag tout le temps da ngay gis taarif allugawi ak sharci dafay am lëkkaloo ndax arab moom mooy lugatu sharia mooy làkkub arab mooy làkkub sharia kon lu ñuy wax ci luga ak lu ñuy wax ci sharia chaque fois dafay am alaaqa. wa fi sharci luzumi almuslimi almumayyizi masjidan li taati llah luzumi almuslimi almumayyizi masjidan li taati llahi jalla wa ala. فالاعتكاف في الشريعة أن يلازم المسلم المميز. المراد بالمميز من كان عمره 7 سنوات فما فوق، هذا قال مميز. في هذا العمر يأمر النبي صلى الله عليه وسلم للأولياء أن يأمر أولادهم بالصلاة. مروا أولادكم بالصلاة ب7 واضربوا عليها ب10 وفرقوا بينهم في المضاجع. mooy julit mi nga xam ne mumayyiz mooy ko am juróom-ñaari at. julit bu am juróom-ñaari at jëm kaw mu takkook jàkka ji ngir am yéene jaamu fi yàlla subhanahu wa taala. loolu mooy i'tikaaf. kon lan mooy i'tikaaf mooy nit ki dugg ci jàkka ji fas yéene takkook jàkka jooju du fa génn ngir jaamu yàlla subhanahu wa taala. kon dalee moo lay wane ni kon i'tikaaf kenn du ci sàttanteel ku koy def nekk mag, kenn du ci sàttanteel ku koy def nekk góor, kenn du ci sàttanteel mbir yu bëri yoo xam ne maanaam ñii dañoo jàpp ni sàrt la fekk nekkul sàrt. idan luzumul masjid qawluhu luzumul masjid axraja gayrul masjid wa qawluhu luzumul almuslim axraja alkaafir wal mumayyiz axraja duna mumayyiz man kaana umruhu 6 sana fama asfal. مسجدا الاعتكاف لا يفعل إلا في المساجد لطاعة الله يشير إلى النية. الإنسان لا يعتكف لغرض الدنيوي إنما يعتكف لأجل طاعة الله جل وعلا. kon i'tikaaf suñ ko waxee mooy jullit bi boo xam ne am na juróom-ñaari at. jullit bu am juróom-ñaari at jëm kaw dafay takkook jàkka ji ngir jaamu yàlla subhanahu wa taala ci biir jàkka ji. kon yéeféer du ko def. ku am juróom benn at te sa juróom-ñaari at motagul du ko def. i'tikaaf kenn du ko def ci kër, kenn du ko def ci mbett, kenn du ko def ci tànt. fu ñu koy def mooy ci jàkka nañ koy def li taatillahi. mu ngi junj yéene bi mooy kuy i'tikaaf war nga maanaam xoolaat sa yéene lan moo tax nga i'tikaaf. ndax ñu yuqaalu fulaan taqi ndax fulaan xatama alquran la. kuy i'tikaaf yéene bi mooy li may def nii dama si sàkku jege borom bi subhanahu wa taala. thaniyan xukmuhu wa huwa sunnatun wa qurba ila allahi jalla wa ala. والمراد بالسنة هنا مستحب، يعني السنة يطلق عليها الاستحباب و يعني الرغيب وما شابه ذلك من الكلمات التي ترادف المستحب. والمراد بالسنة هنا ما عمل به الشارع لا على وجه حتم الإلزام، ما حكمه يصاب فاعله ولا يعاقب
تاركه قصدا وشرعا ما عمل به الشارع لا على وجه ختم الإلزام فأخرج الواجب يصاب فاعله ولا يعاقب تاركه قصدا وشرعا وهو هنا ضد المكروه بن السنة له في موي لي صوب لا اعتكاف دو فرata sunna la mooy li ñu sopp la mooy loo xam ne diina moo ko digale waaye forcé ci kenn ku ko def da ngay am tiyaaba bu ko bàyyi bàkkaar doo la ci fekk wa qurba nit ki tam daf koy def di ko sàkkoo jege borom bi subhanahu wa taala li ci cosaan nag wa dalil li qawlihi taala an tahira baytiya lit-taa'ifina wal-aakifina wa rukka'i sujud al-xitaab muwajjah li Ibrahim wa Ismaïl yàlla digal ne leen ñu setal maanaam la nga xamante ne mooy jàkka ji mooy masjidul haram lit-taa'ifina ñeen ñi ñëw di fa tawaaf wal-aakifina ak ñu ñëw di ko i'tikaaf wa rukka'i sujud ak ñuy ñëw di fa julli kon loolu dafay wane ni i'tikaaf doon na loo xam ne fu ñu koy def mooy ci jàkka wa hadihi al-aya dalilun ala mashru'iyyatihi hatta fi umam as-sabiqa hadihi aya dalilun ala mashru'iyyati al-i'tikaf hatta fi al-umam as-sabiqa idan al-i'tikaf laysa mashru'an faqat fi ummati an-nabi sallallahu alayhi wasallam lakin hatta fi umam as-sabiqa loolu dafay wane ni aaya bi dafay wane ni i'tikaaf nekk lu ñu yoonal suñu diine ji rek yoonal lañ ko ci ñu jiitu woon Ibrahim alayhi salatu wasalaam Ismaïl ak xeet ñu jiitu woon i'tikaaf nekkoon na lu ñu yoonal ci ñoom wa qawluhu taala wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fi lmasajid ولا تباشرهن وأنتم عاكفون في المسجد وقوله عاكفون في المساجد فيه دليل على مشروعية الاعتكاف في المساجد وربنا أنا بفكر أن ندف اعتكاف بولن تخصوك سيني صحني كي سيك نيوم كي دفك نيوم لب لو خمنا دلين دي يوبي كي جن سيك المعتكف لا يباشر زوجته ولا بالتقبيل ولا بأي شيء يعني يدعوه إلى جماعها فضلا أن يجامعها كون كيبكو اعتكاف دو جاخسوك سخنام waxtu ma la jaxasoo goo xam ne moom day yegg ci kawam loolu moom kenn du ko def ci jàkka même bu génnoon def ko ci biti jàkka ji i'tikaafam yàqu na comme dina ñëw ولذلك قال ابن المنذر أجمع أهل العلم على أن الاعتكاف سنة لا يجب على الناس فرضا إلا أن يوجب المرء على نفسه الاعتكاف نظرا فيجب عليه قال ابن المنذر أجمع أهل العلم على أن الاعتكاف سنة لا يجب على الناس فرضا إلا أن يوجب المرء على نفسه الاعتكاف نظرا فيجب عليه ابن المنذر dafa ne borom xam-xam yépp dëppoo nañ ni i'tikaaf sunna la warul ci bépp julit mu def ko kon sunna la ba mu des julit boo xam ne daf ko warul boppam lu mel ni mu daal di nidar mu ne lillahi alayya an a'takifa fi masjid imam malik yani usbu'an kamilan masalan kon warul la boppam i'tikaaf kon dafa war mu def i'tikaaf qala alayhi salatu wassalam man nadara an yuti allaha falyuti wa man nadara an ya'si allaha fala ya'si nit yàlla ne képp ku nidar topp yàlla na ko topp képp ku nidar mooy borom bi subhanahu wa taala bu mu ko def faqad athna allah azza wa jalla ala alladhina يعني يوفون بنذورهم كما قال الله تعالى يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا سواء كان نذر مطلق أو مقيد المطلق لله علي كذا وكذا المقيد إن أعطاني الله كذا فعلت كذا مو am نذر boobu lu mu boyal la wala lu mu tënk lu mu boyal mu ne nidar na yàlla nangami ki nanga lu mu tënk su ma yàlla defalee nii dinaa def lii su ma yàlla defee nii dinaa def lii su ma yàlla defee nii dinaa def lii loolu nag ci ay masaay nidar la bëgg ma cee dugg ndax damay ragal mu génne ñu si suñu sujet bi fa yajibu alayhi kon képp ku warul boppam i'tikaaf ci nga nidar dafay mujj nekk loo xam ne maanaam farata la te ndax yaa ko warul sa bopp te jaamu yàlla la en même temps te soppil ko defal ko keneen ku dul yàlla moo lay tàppiloo ci li nga xamante ne maanaam mooy bokkaale wa hada al-ijma qad naqala anhu yani al-imam an-nawawi fi kitab al-majmu' fi mujallad as-sadis صفحة 4400 وقد نقله أيضا ابن قدامة المقدسي صاحب المغني
بمجلد الرابع صفحة 56 بعد 400. وقد نقله أيضا شيخ الإسلام ابن تيمية في شرح العمدة بمجلد الثاني صفحة يعني 71. برام خم-خمي ñëpp dëppoo nañ ne i'tikaaf lu ñu yoonal la ci suñu diine ji. loolu Ibn Mundir toxal na ijma boobu. al imam an-Nawawi téere bu ñu naan Majmu' mooy téere bu gën a mag ci maanaam madhab ash-Shafi'iyya. niki noonu al-Mughni téere bu gën a mag ci fiqh al-Hanabila Ibn Qudama al-Maqdisi. niki noonu Cheikh al-Islam Ibn Taymiya sharh Umda maanaam toxal na foofu ne li nga xamante ne mooy i'tikaaf nekk na loo xam ne li ñu yoon la ci diine islam donte ne nekk loo xamante ne farata la. moo tax mu ne wa an Aïcha radiyallahu anha anna nabi sallam kaana ya'takifu al-ashra al-awaakhir min ramadan hatta tawaffahu Allahu jalla wa ala. al-hadith akhrajahu Bukhari wa Muslim. su yaay Aïcha nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na i'tikaaf si fukki fan yu mujj ci ramadan bàyyiwu ko ba keroog muy wuy boromam bàyyi ko ba keroog muy wuy boromam. lidhalika qaala al-imam Zuhri ajaban min an-nas kayfa taraku al-i'tikaaf والنبي صلى الله عليه وسلم كان يفعل شيء ويتركه وما ترك الاعتكاف حتى قبض. قال عجبا من الناس كيف تركوا الاعتكاف والنبي صلى الله عليه وسلم كان يفعل شيء ويتركه وما ترك الاعتكاف حتى قبض. الإمام الظهري من يمنا ci ay nit yoo xam ne duñu i'tikaaf yéemuna ci ay nit yoo xam ne dañoo bàyyi i'tikaaf. mu ne Yonent bi doon na def benn mbir di ko bàyyi pour wane ne loolu nekkul farata. mu ne waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musul bàyyi i'tikaaf ba keroog borom bi subhanahu wa taala di ko jël. kon loolu dafay wane ni dëgër gu mu dëgër sunna la boo xam sunna gu dëgër la. mooy moo tax ulama ñenn ulama yi nee nañ sunna buñ nee sunna mu akkada mooy sunna goo xam Yonent bi mus koo bàyyi ko continuer di ko def eggul ci waajib waaye sunna la bu mu takkoo musu koo bàyyi. am na borom xam-xam yi wax ni loolu la ñuy tuddee sunnatul mu akkada. am na ñu ne mu akkada parce que sunna la am na yeneen dalil ci Quran yu ñëw di ko gën a dëgëral di ko gën a dëgëral. kon lii dafay wane ni i'tikaaf sax na ci Quran sax na ci sunna waaye borom xam-xam yi dëppoo nañ ne lu ñu yoonal la. toxal naa la waxu Ibn Mundir waxu Ibn Mundir waxu Cheikh Islam Taymiya wala boog junj naa la ko. ni ki noonu Ibn Qudama fi al-Mughni ni ki noonu Cheikh Islam Taymiya fi sharh al-Umda. moo tax mu ne ajma al-muslimuna ala mashru'iyyati wa annahu sunna la yajibu ala al-mar'i illa an yujibahu ala nafsihi ka an yunzira fa thabata sunniyatu al-i'tikaf wa mashru'iyyatihi bil kitab wa sunna wa ijma'. al-mas'ala ath-thaniya shurut al-i'tikaf. yi ñuy waaj wax nii charte la ci képp koo xam ne da ngaa bëgg a def i'tikaaf. al-i'tikaaf ibada laha shurutun la tasihhu illa biha. mu ne i'tikaaf ibada la fan lañ jëlee ne ibada la parce que yàlla moo ko ci Qur'an yonent yàlla wax ko ci sunna borom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne lu ñu yoonal la. ijma du am lu dafa dafa sukkandiku ci dalil. la yumkin an yuqaal hadi mas'ala ajma alayhi ahlu al-ilm illa ida kaana musnaduhu ad-dalil. lépp luñ la ijmaa la rek dafa am su mu sukkandiku nii du ñu dajee dañu dëppoo ci benn masala ci diine la lu dul loolu dafa am cosaan. loolu dafa am cosaan ci Quran wala mu am cosaan ci li nga xamante ne mooy sunna. awalan an yakuna al-mu'takifu musliman mumayyizan aqila. awalan an yakuna al-mu'takifu musliman mumayyizan aqila. képp ku i'tikaaf da nga war a nekk jullit da nga war a nekk koo xam am nga juróom-ñaari at jëm kaw ni ki noonu nga doon koo xamante ne yaa ngi ànd ak sa xel. kon dof du i'tikaaf xale bu am 6 ans du i'tikaaf ki yéeféer du i'tikaaf fala yasihhu al-i'tikaaf min al-kaafir wala al-majnuun wala as-sabi ghayru al-mumayyiz fa amma al-bulugh wal-dhukuriyya fala yushtarataani fa yasihhu al-i'tikaaf min ghayri baalighin idha kaana mumayyizan wa kadhalika min al-untha. mu ne kon nag kenn du sartantal ci i'tikaaf ku koy def nekk góor jigéen mun na i'tikaaf. kenn du ci sartantal tamit mu nekk koo xam majeur la ku majeurul mun na i'tikaaf. fa yasihhu min ghayri al-baaligh ku i'tikaaf te majeuragul i'tikaafam war na bu fekkente ne mumayyizan mooy kaana umruhu min 7 fa ma fawq mooy am na juróom-ñaari at jëm kaw
wa kadhalika min al untha jigéen mën na i'tikaaf soxna yonent bi soxna yonente yi ñoom Aïcha ñoom Salama doon nañ i'tikaaf donc waaye nag jigéen bu demee ba i'tikaaf war nañ ko yombalal mbir yi waaye tam mu def ko ci anam boo xam ne dina mucc ayib maanaam nekk anam boo xam mucc ayib la du ko defee bërëb boo xam ne dina tàbbi ci fitna wala ñi ñuy tàbbi ci moom dafay nekk bërëb boo xam ne ci jàkk ji boo xam ne wër nañ ne bu fi defee i'tikaaf du fitnaw di fitneel ñi ñi it mu def ko ci ay shurut ak dawaabit yoo xam ne borom xam-xam yi maanaam wax nañ ko thaniyan an-niyya képp koy i'tikaaf la la war mooy nga maanaam def ko te yàlla tax jaamu yàlla yépp charte bi lii tax borom subhanahu wa taala nangu ko mooy yéene nag lu sew la mbokki al ixlaas yaa ixwa al ixlaas il faut que nit ki i'tikaaf bu muy def kenn amu ci yoon ku dul borom bi subhanahu wa taala lu jara xeex la al i'tikaaf mooy nga xamante ne moom mooy an-niyya ibnul qayyim mu ne xaqiqatu al ixlaasi tawxidu al muraadi wala yuxaalituhu muraadi thani wala ibnul qayyim xaqiqatu al ixlaasi tawxidu al muraadi fala yuxaalituhu muraadi thani mu ne ixlaas suñ ko waxee dëgg-dëgg mooy tawxidu al muraadi tawxidu al qasd maanaam maa qasduka fi hadihi al ibaada maa niyatuka fi hadihi al ibaada in kaana niyatuka allah jalla wa ala kaanat niyatuka saxiixa xaqiqatu al ixlaasi tawxidu al muraad بالمراد هنا الله توحيد الله ولا يخالطه مراد الثاني فلا يخالطه مراد ثاني لا الرياء ولا السمعة ولا أي غرض من أغراض الدنيوية kon loolu mooy dëgg-dëgg ixlaas mooy xaqiqatul ixlaas tawxidul muraad mooy nga kennal suñu borom ci la ngay def i'tikaaf bi nga kennal ci suñu borom kenn amu ci yoon bakkan bi amu ci yoon doomu aadama amu ci yoon intérêt adduna amu ci yoon mooy yàlla kese moo tax nga di ko def fa li waxidin kun waxidan fi waxidin ani sabil alxaqi wal imaani wa li waxidin kun waxidan fi waxidin ani sabil alxaqi wal imaani lu jar a bàyyi xel la nit ki tout le temps na fàttali ko xadis abi hurayra boobu ñett ñi nga xam ne yawmal qiyaam ñoom nañu njëkk at bokk na ci ku doon joxe ci yoonu yàlla bokk na ci ku doon jihaad ci yoonu yàlla bokk na ci ku doon jàngale alquran ñoom nañu njëkk at ku doon joxe te yoonu yàlla yawmal qiyaamati yàlla danaan ko ci kanamu doomu aadama yépp ndax yaa ngi fàttali ko xéewal bu mu la defaloon mu ne ko kañ mu ne ko lan nga mu ne ko suñu borom subhanahu wa taala mu daal di wax suñu borom ne man de yaataloon nga sama wërsëg lan nga ci doon def doon naa ci joxe te yàlla tax bu doon ci jamono ji tabax naa ci jàkka bënn naa ci ay bënn naa ci ay teen tabax naa ci ay dispensaire doon naa financé daawa bi yàlla na ko kadabta fen nga da nga ko doon def li yuqaal jawaat da ngaa baax da ngaa tebe wax nañ ko bu la jàppee malaaka yi jàpp leen ñu jàpp ñot di juri sànni ci safara wala yaasu billah ñëwaat jihaad kat yàlla ne ko naa ñu fàttaliku xéewal ma defaloon mën a kañ loolu la defaloon mën a doon naa jihaad ci sa yoon yàlla ne ko fen nga da nga ko doon def pour ñu ne jàmbaar nga wax dañ ko jàpp leen ñu ñor di sànni ci safara wal iyaadu billah ñu woowaat ki nga xam ne mooy jànkat alquran bi yàlla fàttali ko xéewal yi mu ko defaloon mu ne ko yaa ngi fàttali xéewal yi mu ne ko kañ mu ne ko qara'tu alquran wa allamtuhu aw kama qaala alayhi salaam dama doon jàng alquran di ko jàngale mu ne ko kadabt fen nga da nga doon jàng luy qaalu qaari wa qad qiila jàpp leen ñu ñor di ba ñotti waali kanamam diri ko ci safara wal iyaazu billah sànni ko ci safara yéene googu lu am solo la mbokki ku nekk suñu ñi nay tuumal ay yéeneem nay selal ay jëfam doomu aadama amuñu solo yaaxi ñu tagg la ñu critiqué la du la wàññi dara fexeel lépp lay def ne yàlla rek a tax al farq bayna niya al riya wa sum'a nag sum'a day nekk fi l qiraa wa fi l waaz wa fi l zikr al riya min al ru'ya yani ma yuraa min al amal al sum'a min al sum'a ma yusma'u yani min al aqwal kal qaari quran wal waa'iz wa alladi ya'muru bil ma'ruf wa yanha anil munkar yashmuluhum as-sum'a
mooy ruya mooy day bëgg ñu gis ko, suma day bëgg ñu dégg ko, dafay waaraate ngir ñu ne macha allah daaiya dafay tudd yàlla pour ñu ne subhanallah, foo ko fekk day tudd yàlla dafay jàng alquran pour ñu ne qaari yuxsinu qiraa yooyu dafa sew yoo xam ne ku yàlla muccalul maanaam mun nga cay tàbbi mbokki ñaari yëpp sum ak ruya ñoom ñëpp arriya ñoom ñëpp seen yéene selloon waliyaasu billah. idan mu ne innama al a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa. al hadis mashhur ma'ruf indakum. fa yanwi al mu'takif luzuma mu'takifihi qurban wa ta'abbudan lillah. mooy kuy i'tikaaf dafa war a am yéene ne bërëb bu mu bëgg a i'tikaafee muy masjid bi mu takk ak moom ngir jaamoo ko yàlla, ngir sàkkoo jege borom bi subhanahu wa taala. amu ci benn xarab uti ci dara lu dul li nga xamante ne maanaam mooy i'tikaaf. bu fekkee da ngay i'tikaaf te yàlla taxul doo ci am benn payo i'tikaaf nga fukki fan nekkoog sa waa kër liggéeyoo amoo ci xaalis, perte nga tàbbi ci bàkkaar bu mag, tàbbi ci bokkaale bu ndaw tàbbi ci bàkkaar yu gën a mag ci bàkkaar yi. kon da nga sellal li nga xamante ne maanaam mooy seen. idan ash-shart al-awwal dhakarna wa ash-shart ath-thani niyya. ثالثا أن يكون الاعتكاف في المسجد. في المسجد لقوله وأنتم عاكفون في المساجد، ولقوله صلى الله عليه وسلم حيث كان يعتكف في المسجد، لفعل النبي صلى الله عليه وسلم حيث كان يعتكف في المسجد ولم ينقل أنه اعتكف في غيره. من لتجسان ما يقول رب سبحانه وتعالى وأنتم عاكفون في المساجد وكما يبين ñaareel bi kaana sallallahu alayhi wa sallam ya'takifu fi lmasajid. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëfam dafa wane ni i'tikaaf kenn du ko def dul ci jàkk. kaana ya'takifu fi lmasajid wa lam yunqal annahu i'takafa fi ghayri. toxaluñu benn yoon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam i'tikaaf na feneen foo xam ne nekkul li nga xamante ne maanaam mooy jàkk. رابعا أن يكون المسجد الذي يعتكف فيه تقام فيه صلاة الجماعة. أن يكون المسجد الذي يعتكف فيه تقام فيه صلاة الجماعة. ñeenteel ba jàkk bu muy i'tikaaf mu nekk jàkk joo xam ne dañ fay jullee julli juróom. وذلك إذا كانت مدة الاعتكاف تتخلل الصلاة المفروضة وكان المعتكف ممن تجب عليه الجماعة، لأن الاعتكاف في المسجد لا تقام فيه جماعة يقتضي ترك الجماعة وهي واجب عليه، أو تكرار الخروج المعتكف كل وقت، فهذا ينافي المقصود من الاعتكاف. أما المرأة فيصح اعتكافها في مسجد سواء أقيمت فيه جماعة أم لا، فهذا إذا لم يترتب على اعتكافه فتنة، إن ترتب على ذلك فتنة منعت، والأفضل أن يكون المسجد الذي يعتكف فيه تقام فيه الجمعة، لكن ذلك ليس شرطا للاعتكاف. kon lu tax loolu mbokk yi bu fekkee da ngay def i'tikaaf ci jàkk joo xam kenn du fa jullee salawaatu xam nga ne ban jàkk la, jàkk bu ñu tabax ba pare te kenn dañ koo tëj nga ne abal leen may i'tikaaf bi mënoo i'tikaaf foofu, parce que yow mi nekk góor julli juróom ci mbooloo mi daf laa war. kon da ngay obligé tout le temps di génn ci jàkk ji di dem di génn di ñëw, te loolu dafay wuteeg i'tikaaf, ndax i'tikaaf mooy luzum, mooy nga takku benn bërëb. te kooku di génn di julli ji kii kooku ci mbedd bi yaa ngi gis lu xaraam, nit dina daje diw na nga def affaire dugal ci affaire dunia, yooyu yëpp mën na la inxiraaf loo ak maqsuud li nga xamante ne mooy al i'tikaaf. ki noonu tamit loolu buñ ko waxee mooy koo xamante ne góor la, waaye jigéen bu bëgg a i'tikaaf benn jàkk tabax nañ ko ba noppi, maanaam kenn tijjeeku ko mais jàkk la, mën na ko àbb ne mais leen moom i'tikaaf fii, parce que moom julli juróom waru ko ak mbooloo mi waaw, ci kaw nag bu mucc ci li nga xamante ne maanaam mooy fitna. kon nag lu ci cosaan nag mooy mu ne mu i'tikaaf ci jàkk joo xam ne dañ fay julli jumaa, hada wal asl an ya'tikafa fi masjid tuqaamu fihi jumaa hatta la yattar ila xuruji yaani li adaa'i salaati aljumaa, ndax mu bañ a mujj di obligé di génn di dem di julli ci jumaa. waaye nag borom xam-xam ne nekkul charte bu fekkente ne jàkk jooju dafa am mooy jàkk koñ bi
te moom masalan Malika lay jullee aljumaa mun naa i'tikaaf foofu bu julli jumaa ñëwee mu génn du fa nekk nag di dugg ci yeneen jataay naan Abdallah may ga jaay ma parfum ma jàdd fay ma sama borog xaw ma yóbbul ma sama waa kër la génn si jàkka ji dem julli ji delluwaat amoo ak affaire kenn dégg nga dina ñëw di leeral kuy i'tikaaf sax bu fekkee ay salaatul janaasa du seetu ay marit yooyu yëpp dina ci ñëw andi ci li nga xamante ne maanaam mooy leeral léegi nag mbokk yi benn waay mun naa wax ni léegi nag nooy def ak xadis yi wax ni la i'tikaaf illa fi masajidi salaasa kon da nga ne i'tikaaf dañ koy def ci jàkk joo xamante ne dañ fay julli juróom wala ñu fay jullee li nga xamante ne maanaam moom mooy salaatu aljumaa awalan xadis boobu noonu la i'tikaaf illa fi masajidi salaasa borom xam-xam yi dañ cee werante yu bëri ixtalafu fi sixati hada alxadis يعني وذكروا فيها أقوال كثيرة جدا وصحيح أنه صحيح كما بين شيخ الألباني حديث بورنا ثم اختلفوا في توجيه الحديث لا اعتكاف إلا في مساجد الصلاة هل المراد بنفي هنا نفي الكمال أو نفي الصحة نفي الكمال ولا نفي الصحة لو قلنا ورتي واخو برام خمهم موي نفي الكمال أي لا اعتكاف أكمل اللهم أن تكون في يعني في صلوات يعني في مساجد الصلاة موي امول اعتكاف بو غنا مات نيت كي داف كو سي جاك جورومي نياتي جاكاي عفوا لوتاخ باسكو لان الصلاه في مسجد الحرام تعادل 100,000 صلاه والصلاه في مسجد النبوي يعادل 1000 صلاه والصلاه في مسجد الاقصى تعادل يعني 500 صلاه لا يمكن ان يكون اعتكافك في احدى المساجد ويكون المعتكف في هذه المساجد أجركم سوى هذا اعتكاف أكمل لأنه صلاته صلاة واحدة تعادل 100,000 صلاة وأنت صلاتك قد تكون في درجة 27 أو 25 كان لا اعتكاف إلا في مساجد ثلاثة وفكرة يوم من حديث بورنا برام خم لا بو لا نفي نفي الكمال ولا نفي الصحة bu ñu ne nafti sixa mooy foo def i'tikaaf fu dul si ñetti jàkka yi sa i'tikaaf baax kenn du ko i'tiraaf su fekk dañoo wax ni masjid nafil kamal la mooy i'tikaaf mënta gën a mat te nit ki def ko si ñekk jàkk yooyu nit ku ko def i'tikaaf si masjid nabawi bokkut ak ku def i'tikaaf si masjid bi nit ku def i'tikaaf si masjid al haram bokkut ak ku def i'tikaaf si masjid nabawi nga def i'tikaaf si masjid al haram mu ëpp yoon foofu parce que benn julli rek mu ngi toll ak téeméeri junni julli yow mi di i'tikaaf boo jullee fii moom mu jullee du ngeen raw si doye julli abadan kon moo tax seen i'tikaaf moo gën a mat waaye nekkul ni nef yu yaani sixa ne boo i'tikaaful foofu sa i'tikaaf matul moo tax borom xam-xam yi toxal na ay yenn waxu borom xam-xam su'ila Cheikh Usaymin rahimahullah an hukm i'tikaaf fi masajid salata masjid al-haram masjid an-nabawi masjid al-aqsa فأجاب الاعتكاف في غير مساجد الثلاثة وهي مسجد الحرام مسجد النبوي مسجد الأقصى مشروع في وقته لا يختص بالمساجد الثلاثة بل يكون فيها وغيرها من المساجد هذا قول أئمة المسلمين أصحاب المذاهب المثبوتة الإمام أحمد الإمام مالك الإمام الشافعي أبو حنيفة وغيره Cheikh Usaymin laaj nañ ko lan mooy atte ku i'tikaaf ci dudul ñetti jàkka yi mooy masjidul haram masjidul nabawi ak masjidul aqsa mu ne i'tikaaf lu ñu yoonal la ci bërëb yëpp période yëpp kon nekkul ci ramadan nit mun ne i'tikaaf ci ramadan mun na bañ a i'tikaaf tamit ci ramadan la shakka i'tikaaf ci ramadan moo gën surtout ashar awaxir mu la yaxtassu bil masajid al-thalatha kenn du ko tënk ci ñetti jàkka yooyu bal yakun fiha wa ghayriha i'tikaaf dina nekk ci jàkka yooyu dina nekk tam ci yeneen yu jàkk wa hada huwa qawlu a'immat al-muslimin ashab al-madahib al-arba'a al-matbu'a lii mooy waxu ulama al-arba'a imam Malik loolu lay wax imam Shafi'i loolu lay wax Ahmad ibn Hanbal loolu lay wax al imam Abu Hanifa ñoom ñëpp dëppoo nañ ne maanaam i'tikaaf mën nañ ko def ci li nga xamante ne booy bépp jàkka même bu fekkente ne nekkul masjid an-Nabawi masjid al-Haram masjid al-Aqsa mu ne li qawlihi ta'ala wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fi al-masajid mu ne loolu wa lafzu al-masajid aamun li jami' al-masajid mu ne buñ ne masajid jàkk yëpp lay tënk fi aqtaar al-ard yi nekk ci adduna bi fi hada xitaabun li kulli man xuutiba bis-sawm ndax siyaaqul aaya bi moom ci ramadan lay wax mu ne kon lii dafay wane ni
képp ku ñuy wax képp ku koo xamante ne yàlla wax na ci yow nii faratal lañ ci yow koor mooy yow wax ci dugg nga ci mu ne donc li kulli man xutaba bi sawm wa lidalika يعني ختمت هذه الأحكام المتحدة في سياق والخطاب بقوله وتلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آيات للناس لعلهم يتقون ومن البعيد جدا أن يخاطب الله الأمة بخطاب لا يشمل إلا أقل القليل من lu ñu mënta nangut aka sori dëgg nee na aka sori dëgg yàlla jublu ci ñenn rek parce que maanaam bu fekkoon dañ ko tënk ci loolu kon i'tikaaf ñu koy def ñu néew a néew nañu ko mooy ñu nekk Makka ñu nekk Medina ak ñu nekk li nga xamante ne mooy lan masjidin aqsa fële mu ne nag xitaab boobu affaire dafa am siyaaq dafa am alaaq saw mu lay wax di wax ci wàllu i'tikaaf tamit loolu bépp jullit bu nekk ci àdduna maanaam wax ji dala concerné mu ne loolu nag mënta nekk rek ñu tënk ko ci waa Makka waa Medina ak waa Asham ñeneen ñi si jullit yi maanaam bokkuñ ci moo tax mu ne ومن البعيد جدا أن يخاطب الله الأمة بخطاب لا يشمل إلا أقل قليل منهم من أما حديث حذيفة لا اعتكاف إلا في مساجد الصلاة فإن سلم من القوادح mooy xat boobu bu fekkee xadis bu mucc na ci ñu koy jam parce que ñu bëri dañ koo jam donte le Cheikh Albani war nañ ko mu ne foofu nafyun lil kamal laani la i'tikaaf al akmal ma kaana fi hada may fi hadi masajid as-salat mu ne xadis bu nekk mucc na ci ñàkk wër bu fekkee mucc na ci jam yuñ ko jam mu ne kon déggéen bi mooy nafyul kamal la nafyun lil kamal la nafyun lis sihha mooy i'tikaaf ay la i'tikaaf akmal amul i'tikaaf bu gën a mat que i'tikaaf boo xam ne borom daf ko def si masjidil haram wala masjidil aqsa wala mu def ko li nga xamante ne maanaam mooy masjidi an-nabawi limaada mu ne wa dalika li sharafiha wa fadliha ala gayriha ndax teddaange bu nekk si jàkk yooyu ak ngëneel yu mu am wa misla hada tarkib kathir ani an an-nafy qad yurad bihi nafy al-kamal la nafy al-haqiqa ash-shar'iyya aw al-hissiyya لكن إذا وجد دليل يمنع ذلك تتعين الأخذ به كما في حديث قوله تعالى كما في حديث الحذيفة من لولو برينا لي ñëw di dàq مثلا لا صلاة ما حضرت الطعام kenn du julli fekk ñam bee ngi tego teewal ni ko julli sa julli warut moo di ne sopp ñu benn yoon ngay julli fekk yow ñu ngi teg ñam bi te sa xelam ci kon julli bi nu muy gën a matee mooy lan bu ñu tegee ñam bi te sa xel nekk ca nga lekk ba noppi soo ko julli ndax dañuy bañ sa xel nekk ci li nga xamante ne maanaam mooy lan mooy li nga xamante ne mooy ñam boobu te doo mën a am xushu ak taam kon la salaata fii nekkul nafyu salaa mooy nafyu al kamal mu ne loolu nag mu ne hada taqdir ala taqdiri salaamati bu fekkee dañuy wax ni xadis bu wër na min al qawaadix wallahu taala alam soo demee ci fatawa siyam صفحة 93 بعد 400 دقيقة شيخ عثيمين دي وحده وقد سئل أيضا شيخ بن باز هل يصح الاعتكاف في غير مساجد الصلاة مداري هنا يصح الاعتكاف في غير مساجد الصلاة إلى أنه يشترط في المسجد الذي يعتكف فيه إقامة الجماعة فيه فإذا كانت لا تقام فيه صلاة الجماعة لم يصح الاعتكاف فيه إلا إذا نظر الاعتكاف في مسجد الصلاة فإنه يلزم الاعتكاف بها وفاء لنذره مجموع الفتاوى للشيخ بن باز مجلد 15 صفحة 44 بعد 400 Cheikh Bun Baaz laaj nañ ko ndax nit ki dina dagan mu daal di i'tikaaf su yudul ñetti jàkka yi mu ne ah kay mu ne illa annahu yushtaratu fi masjid alladhi yu'takafu fihi iqamatu al-jamaa loolu ni dañuy sartanteel jàkk bu mu bëgg a i'tikaaf ñu fay julli juróom fa in kaanat la tuqaama fihi salatu al-jamaa lam yasih al-i'tikaaf fihi mu ne fekkente ne dañ fa def julli juróom mu ne i'tikaaf foofu du mën a wër illa ida nadara al i'tikaaf ba mu def fekk dafa nidar mu ne man ne nidar naa i'tikaaf ci jàkka ji semaine wala 24 heures kon bu boobaa day mujj nekk loo xam ne waajib bu ci moom donte le sax kenn du fa jullee li nga xamante ne mooy julli juróom illa ida nadara i'tikaaf fi masjid mu ne illa ida nadara al i'tikaaf fi masjid salaat afwan mu ne ba mu des bu fekkee dafa nidar maanaam def i'tikaaf si masjid al haram masjid nabawi ak li nga xamante ne mooy masjid aqsa fa innahu yalzamuhu al i'tikaaf kon bu boobaa i'tikaaf dafay war ci moom mu daal di joxe li nga xamante ne mooy loolu kon xadis boobu la i'tikaaf ila fi masjid salaata ulama werante nañ ci ñàkk wëram ak ñàkk wër
léegi nag mu des bu fekkee wër na lan la ñuy dégg xadis bi foofu tam problème la ndax nafyu kamaale wala nafyu sixa lu gën a wër ci waxu borom xam-xam yi mooy nafyu kamaale nekkul nafyu sixa mu ngi noonu. kon nag yooyu ci yenn furuq yi nga xam ne maanaam borom xam-xam yi dañ ci warante ci wàllu i'tikaaf fu muy nekk ak fu mu warta nekk. achart xaamis at-tahaara min al-hadath al-akbar mooy képp ku i'tikaaf saa yoo defee loo xam ne day waral nga sangu janaaba la la war mooy nga génne jàkka ji daal di sangu janaaba ñëwaat loolu dafay duggaat ci masaa'il est-ce que ku am janaaba yajuz lahu an yulaazima al-masjid am la masaa'il ci yooyu lay dellu ñi gis na ne laa budda bi an yakuna taahiran min al-hadath al-akbar fa yani la ishtaratu an yakuna taharatuhu min al-hadath al-akbar. xaamisan taharatuhu min al-hadath al-akbar fala yasihhu al-i'tikaf ولا يصح اعتكاف الجنب ولا الحائض ولا النفساء الذي عنده جنابة أو عنده حائض أو نفساء لعدم جواز المكس هؤلاء في المسجد. مسألة خلافية هل للحائض أن يلازم المسجد؟ هل للجنب أن يلازم المسجد؟ وهل للنفساء أن يلازمن المسجد؟ loolu xilaaf fiq boobu moo répercuté waat fii nii mooy est-ce que ku am janaaba am nga droit toog ci jàkka ji donte la jaamoo fa yàlla ñu mel ni ñuy fanaan ci jàkk ji tey nga xëy am janaaba sango sa mbaa ji rek ba ñu génne jàkk ji wala da nga war a génne jàkk ji sangu ñëwaat loolu ci ay furuq yoo xam ne dafa aju ci li nga xamante ne mooy masail fiqh loolu dafa andiwaat fii parce que xukm bi mooy xalil al junub wal xaa'id wal nufasa an yulaazim masjid wa in kaanat laysa lil ibada. léegi nag mu des est-ce que i'tikaaf dañ ci sartantel nit ki woor wala mu ñàkk woor hal siyam shartun fi al-i'tikaaf mu ne amma siyam fa laysa bi shart fi al-i'tikaaf lima ruwiya an ibni Umar anna Umar qaala ya rasulallah inni nadartu fi al-jaahiliyya an a'takifa laylan fi al-masjid al-haram fa qaala awfi bi nadrik wa min al-ma'lum anna layla anna layla yani laysa waqtu mashru' li-siyam mooy ku ne xam ne guddi kenn ci woor moo tax dafa ñëw yéen ci yàlla mu ne man damaa nedaroon ci jaahiliyya i'tikaaf ci masjid haram benn guddi nit ne ko joxel sa nedar kon ñu tegtaloo ci xadis boobu buy wane ni guddi kay kenn du woor guddi fal aana baashiruhunna wabtaghu ma kataba allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum xaytu al-abyad min al-xayt al-aswad min al-fajr summa atimu siyama ila al-layl kama qaala alayhi salaam ida aqbala al-laylu min haahuna wa adbara an-nahaar min haahuna aftara as-saa'im ay xaana lis-saa'im an yuftira wa qiila annahu aftara wa in lam yatanaawal shay kon loolu dafay wane ni kon koor moom kenn du ko def ci guddi kon wax ju wax ni man de dama nidaroon ci jaahiliya daal di nidar benn guddi si masjid xaram yonte la ko joxeel sa nidar boobu kon ñu ne kon nit ki mën naa i'tikaaf te du war lu gën a war ci waxu borom xam-xam yi mooy kenn du i'tikaaf lu dul da nga cee boole koor lu tax parce que ñëw na ci beneen nidaar ci beneen riwaaya mu ne nahaar nadartu an a'tikafa nahaaran fi masjid al-haram moo tax borom xam-xam yi boole ñaari xadis yi mooy i'tikaaf bu mu wax nadartu an a'tikafa fi jaahiliya laylan bina nahaaran ñu ne boo ko boolee mooy 24 heures mooy nadartu an a'tikafa laylan wa nahaaran fi masjid al-haram mooy 24 heures am na ñu ne yutlaqu al-layl wa yuraadu dhalika an-nahaar al-arab yutliquuna al-layla wa yuraadu dhalika an-nahaar hatta fi ba'd al-lahjaat al-arab في سورة يقول لك الليلة دي يقصد بذلك النهار نحن في نهاية يقول الليلة سنزور الأخ الليلة arab dañ koy wax ba tey dañ naan al-layla ñu jublu ci nga yaakaar guddi la fekk bëccëg mooy foofu dafa istimaal lafzu layl fekk mu ngi ci jublu nahaar wala boog beneen riwaaya nañu boole mooy kon nadar dafa nidar i'tikaaf guddi ak bëccëg te loolu mooy 24 heures kon loolu dafay wane ni i'tikaaf ku ci gën a tuuti mooy nit ki def ko 24 heures nit ki tey bëggoon bu ko ne man dama bëgg a i'tikaaf 24 heures rek nan lay def day dugg ci jàkka ji avant ghurubi shams mu toog foofu guddi gi yëpp parce que boo muy dugg dafa woor muy dugg avant jant bi di so wa illa dina dugg fekk woor day dugg avant jant bi di so mu xëy la lendemain continuer waat kooram muy dugg na di woor ba muy génn fekk dog na loolu mooy lu gën a tuuti ci li nga xamante ne mooy i'tikaaf moo tax mu ne mais ñii li ñu demee mooy i'tikaaf nekkul charte ci li nga xamante ne mooy sawm te loolu
borom xam-xam yi wax nañ ci ñoom Cheikh Islam Taymiyya Ibn Qayyim di andi ci ay leeral yi wane ne i'tikaaf maanaam toxaluñ benn yoon ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko fekk woor kon i'tikaaf yu bëri ci ulama yi dañuy wax loolu dégg nga Ibn Qayyim dafay wax ni mu ne lam yunqal an nabi sallallahu alayhi wasallam fi Zad al-Ma'ad al-mujallad thani safha 57 lam yunqal an nabi sallallahu alayhi wasallam annahu i'takafa muftiran qat bal qalat Aisha la i'tikaf illa bi sawm mu ne toxaluñu benn yoon yéen itam bis naa i'tikaf fekk wóoru suñu yaay Aisha nee na kenn du i'tikaf fekk yow wóoroo ala mi ngi noonu walam yadkuru Allah jalla wala i'tikaf illa ma'a sawm wala fa'alahu rasulullah sallallahu alayhi wasallam illa ma'a sawm kon yàlla subhanahu wa taala muy wax ci i'tikaf daf ko wax ci jamono muy wax koor wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fi lmasajid al'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba allahu lakum kon ba muy wax ci yàlla waxu ci i'tikaaf lu dul koor te yeneen bi musul i'tikaaf lu dul dafa woor te suñu yaay Aïcha dàq na ne nit ki mënul i'tikaaf lu dul dafa nekk koo xamante ne dafa daal di woor dégg donc ñëw na ci riwaaya tamit li Muslim yawman yaani makaan layla kon ñu doon expliqué ça almasala thalitha zamanu al-i'tikaaf wa mustahabbaatuhu wa maa yubaahu lil mu'takif kan la nit ki mën a def li nga xamante ne mooy i'tikaaf zamanu al-i'tikaaf waqtu al-muks fi al-masjid miqdaar min az-zaman huwa ruknu al-i'tikaaf ولم ولو لم يقع المكس فيه ولو لم يقع المكس في المسجد لم ينعقد الاعتكاف kon nit ki le fait que mu toog ci jàkka ji donte la fi waxtu yasiir loolu ponk la ci li nga xamante ne mooy i'tikaaf képp ku toog ci jàkka ji nga bëgg a wootee ne da ngay def i'tikaaf sa i'tikaaf kenn du ko nangu wa fi qalli muddati i'tikaaf xilaaf bayna ahli al-ilm borom xam-xam yi werante nañu ban doyo moo gën a tuuti nit ki i'tikaaf ndax nit ki mën naa i'tikaaf une heure de temps ci jàkka ji ndax nit ki mën naa i'tikaaf benn fan ndax nit ki mën naa i'tikaaf juróomi fan wala ñetti fan lan moo gën a tuuti ci li nga xamante ne mooy i'tikaaf wa fi aqalli muddati al-i'tikaaf xilaaf bayna ahli wa sahih insha allah anna al-waqt al-i'tikaaf laysa li aqallihi haddun fa yasihhu al-i'tikaaf miqdaar min az-zaman wa in qalla li'anna al-afdal an la yaqalla al-i'tikaaf an yawmin wa layla ñu ne lu gën a tuuti ci i'tikaaf amul doyo nit ki boo i'tikaafoon sax une heure de temps dañ ko tuddee i'tikaaf lu dul li lu gën a wër mooy nga i'tikaaf guddi ak bëccëg mooy 24 heures comme la ma doon expliqué sànq te loolu xadis yi day ñëw di ko tegtale ci riwaaya mu ne ci beneen riwaaya mu ne ko yawman ci yeneen riwaaya mu layl boo boole ñaari xadis mooy yawman wa layl mooy li si gën a tuuti mooy li nga xamante ne moom mooy yawman wa laylan wa afdalu awqaat al-i'tikaaf al-ashara al-awaaxir min ramadan لحديث عائشة السابق أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعتكف 10 الأواخر من رمضان حتى توفاه الله جل وعلا من ينت يالا بنينا سنيا عائشة نينا ينت يالا بدون اعتكاف تفكي فن يمجو تبايو كلول برام سبحانه وتعالى دفكو جل فإن اعتكف في غير هذا الوقت جاد ذلك لكنه خلاف الأولى والأفضل nit ku bu fekk dafa i'tikaaf ci fukki fan yu mucc yu jiitu ci ramadan wala comme ci jamono ñi nekk mu ne ñu ne yajuz mais def na li nga xamante ne mooy xilaaful awla mooy bu i'tikaafoon ci asharul awaaxir moo gën te def na loo xam ne gënut kenn du wax ni i'tikaafoon baaxul waaye def na loo xam gënul su ko yéexee woon ba fukki fan yu mujj mooy li nga xamante ne maanaam mooy i'tikaaf léegi nag ko bëgg a i'tikaaf ban heure ngay dugg ومن نوى اعتكاف العشر الأواخر من رمضان صلى الفجر من صبيحة يوم 21 في المسجد الذي ينوي الاعتكاف فيه ثم يدخل في اعتكافه وينتهي بغروب الشمس آخر يوم من رمضان كوبا داف اعتكاف من نوى اعتكاف فكي فان مجيب سنة تاي am nañu 20 jours ñu woron dimanche le 23 avril bi mom nañu am 20 jours pile kon kooku noonu bis boobu noonu ci boppam bu ñëwee ci jàkka ji avant jant bi di soo day dugg ay 18 heures par exemple 19 heures avant jant bi soo fekk dugg na ci jàkka ji mu ngi woor su duggee ci jàkka ji maanaam guddi googu noonu day nekk guddi haadi ishrun day nekk guddi ñaar fukk ak benn
kon moom i'tikaafam commencé na ci lay continuer bañ na ko weer bi feeñ na mu soog a génn ci li nga xamante ne mooy i'tikaaf. gis nga boo xoolee heure bu muy dugg ak heure bu muy génn presque benn la dégg nga loolu mooy day dugg jàkka ji mu mën waaye bu fekkente ne xayma buñ ko defaral pour mu dugg foofu kooku moom ginnaaw salaati subhi lay dugg foofu. loolu la borom xam-xam yi boole ñaari xadiis yi dafa am dugg bi ngay dugg si jàkka ji ak dugg bi ngay dugg si sa xayma boobu noonu dugg bi ngay dugg si sa jàkka ji ak dugg bi nga xamante ne moom ngay dugg ci li nga xamante ne maanaam mu te xayma. kon noonu la nit ki di duggee i'tikaaf da ngay dugg avant ghurubi shams nga nekk ci jàkka ji waaye nag bërëb bi nga xam ne da nga ko fa def ngir maanaam dugg foofu di fa jàng alquran di fa jaamu sa borom subhanahu wa taala loolu dafay nekk baada salaati subh. idan hunaaka duxul aam wa duxul xaas maanaam da ngay dugg si jàkka ji umuman lakin al xayma allati darabu laka li an ta'tadila fiihi tadxul fiiha baada salaati subhi insha allah fi yawmi 21. mustahabbaat wal i'tikaaf ibadatun yaxlu fiiha al abdu bi xaaliqihi. kon i'tikaaf jaamu yàlla boo xam nit ki def ci wéet ak borom bàyyi xel bu baax. wa yaqta al alaqaat al alaiq amma siwaahu lépp loo xam ne amul rapport ak sa borom dagg amul ay woote téléphone may joxante rendez-vous ñëwal ci jàkk ji naa la jox sa xaalis yooyu yëpp bokk ci waaw. al i'tikaaf kenn rek nañu may mu waxtaan ak waa këram bu fekkee seet si nañ ko sa soxna ñëw seet si la nga waxtaan ak moom gunge ko bu ci jàkka ji mu dem waaye lépp loo xam ne amul alaaka ak i'tikaaf bi waroo ci dugg. yenn borom xam-xam dem nañ sax ba tar ñu ne même fatwa bu ñu la xamoon fatwa jamono yooyu amul fatwa jamono yooyu amul dars jamono yooyu yu bëri doo ko def. kon ku i'tikaaf mooy dafa dagg alaaka dunia bi moom dagg na alaaka dunia téléphone bi nga naan rab tëj kenn dootul am accès si nga nekk si jàkka ji jàng Qur'an nekk si jàkka ji di naafila nekk si jàkka ji di tudd yàlla subhanahu wa taala takun ibada mutanawwi'a soo paree sonne ci Qur'an bi yaa ngi ci tudd yàlla boo sonne ci tudd yàlla bi yaa ngi ci julli bi noonu ngay def fukki fan yi ba mu jeex tàkk bu fekkee fukki fan nga bëgg a i'tikaaf. li ma lay wax ni képp ku ko respecté jaaxaanu ci dina gis fawaid i'tikaaf boobu ci moom bu génnee dina sentir ne moom au moins 12 mois yi jël na fukki fan yoo xam ne jagleel na ko yàlla subhanahu wa taala. waa dunia 12 mois doy na 11 mois doy na 11 mois 20 jours doy na fukki fan yi yàllaa ko moom. soxna si sax bu la nee nga ne ko sunna la waaye bu fekkee di jég la neexee jéggal naa la waaye sa droit la boo ñëwee dama la dàq jéggal naa la waaw fu ñu ñëw léegi mu commencé wax ne la waaw ceeb bi nii daqaar bi nii dawlin bi nii nga commencé ne ko demal ci abu demal si nii demal si naa moo lay dugal ci ay bunt waa xaqata borom xam dañuy wax ni tarkul kalaam fi l i'tikaaf laysa al ibada mooy i'tikaaf doo wax ngir jaamu ko yàlla amul noppi ngir jaamu ko yàlla waaye boo naree tijj buntu boobu ba mu sës rek léegi ñu dugal la ci ay abwaab. kon bu fekkee da nga bëgg a i'tikaaf na nga ci boole ak fulla ak fayda ngir yàlla ñu i'tikaaful bu leen sonal ñu i'tikaaf waaye yow it da nga am sa fulla ak fayda parce que du ma toog ci jàkk ci fukki fan bàyyi lépp ñëw keneen ko i'tikaaful du ma ko yàq la wa lidalika insaan yaqta alaiq amma siwaahu fa yustahabu lil mu'takif أن يتفرغ للعبادة فيكثر من الصلاة والذكر والدعاء وقراءة القرآن والتوبة والاستغفار وذلك من الطاعات التي تقربه إلى الله جل وعلا. kon sopp nañu képp kuy i'tikaaf mu doon koo xam ne dafay takkoo di jaamu yàlla takkoo di julli takkoo di jàng alquran takkoo di ñaan takkoo di li nga xamante ne maanaam mooy di tuub di istighfar bëri lay wax astaghfirullah bëri lay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëri lay jàng alquran nga isam sa bopp ne insha allah fukki fan yi bugg naa ci xat nu mu néew ñetti yoon bu fekkee loolu mooy sa objectif amoo temps yaa ngi jàng rek jàng ci quran boo demee ba sonn tuddee yàlla subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah allahu akbar
wala hawla wala quwwata illa billah astaghfirullah tusalli ala nabi si jàkk ji ngay nekk حاول كل يوم تلازم المسجد يعني تلازم يعني مكانك بعد صلاة الصبح ولا تنام إلا يعني قد ذكرت الله وبعد طلوع الشمس تصلي ركعتين يكتب لك الأجر الحج والعمرة تام يوم اعتكاف فخل بفكر اعتكاف بوجلي بنا بتوغل في بلنا له bu ñu jullee rek nga dugg sa xayma déedéet toogal bu tudd yàlla ba jant bi génn xëy na sax amoo woon force at bi yëpp parce que jàkka yi ngay julli yow dégg nga ma fa ñuy def seen bidaa yooyu wala yow julli rek njëkkaleen teg biis yi xalaas fukki fan yii yàlla laa ko jagle au moins ba jëfe sunne jullee ba noppi nga toog tudd yàlla ba jant bi fenk nga julli si ñaari rakk duha yonent yàlla bi ñu bindal la mu ne ñu bindal la tiyaaba ko aj ko mat sëkk ak umra bu mat sëkk kon loolu la war a nit ki war a dox góorgóorlu moo tax borom xam-xam yi toxal nañ ay wax ñu ne al aslu anna al mu'takif ida daxala mu'takifahu ladimahu wa ishtaghala bi dhikri wa tilawa wa du'a wa salat fala yaxruj min mu'takafihi illa lima la budda minhu shar'an aw tab'an kal ightisal janaba wa qada' al haja wa ta'am wa sharab ولم يتيسر إحضارها له في معتكفه الأصل أنه إذا خرج لذلك لا يتأخر في رجوع إلى معتكفه لأن الأصل بقاء في المعتكف وإنما أبيح للحاجة والحاجة تقدر بقدرها برام خامنا اللي تي جسان تي كيب كوم دا فا اعتكاف موي مو تاكوك جاكاتي وانشغل بالذكر مو يتيو دي تودي يالا والتلاوة ak jàng alquran ak du'a ak ñaan ak salat ak julli لا يخرج من معتكفه دو ген ci beureubu i'tikaf abadan ludul lo xamne ne man ta ñak shar'an wala man tabat shar'an lu melni nga wara gene jakk ngir sangu janaba borom ñen borom xam sa neen bu fekke du sangu janaba so boko mu ne mu togal bu fekke nga dem dak ba aajo ko c'est parce que sa yaram di tilim soxla nga ne manam sa xet dina seppeku te ci jakk nga ne nga dem sangu ji wa illa lu ci ciosan moy nga gene dem sangu li nga xamantene may janaba wala taban lo xamantene da nga wara soxla wanat bi wala dem ci wàccuwaay tuur ndox wala faj sa aajo wala génn boo xam te ne mën ta ñàkk c'est parce que fi ngay i'tikaaf kenn andula la lekk waaw wala lekk bu ñu fay joxee méngoowul ak sa wér gu yaram il faut nga génn ci boutique bi dem jënd islam may na la nga dem jëndi ñëwaat rek ñëwaat waaw parce que dañ la permettre loolu dafay bokk dugg ci li nga xamante ne maanaam moom mooy baabi alxaajaat mu ne wa ida xaraja la yata'akhkhar boo génnee ngir loolu doo taxawaan foofu génn dem jënd ko ñëwaat delluwaat ci li nga xamante ne mooy sa i'tikaaf li'anna al aslu baqa fi al-mu'takaf innama ubiha lil haaja dañ laa permettre parce que mënta ñàkk dañ ci am soxla moo tax wa annaha tuqaddar bi qadriha aajo bu ñu la permettre nag da nga koy def selon liñ la ci permettre jënd nga am jaay demal sa waaw xalaas وقد ذكرت عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يدخل البيت إلا للحاجة إذا كان معتكفا يونس النبي صلى الله عليه وسلم كم جاكا جي dafa takkaloon ak ay këram danaan génn di faj aajom ci wana di del ci waat mënu du génn lu dul maanaam aajo yi kese mu ko ci génn suñu yaay Aïcha tamit Moussa ne génn dem i'tikaaf dugg ci këram ngir faj ay aajom maanaam ñu ne ko diw feebar na du fa nekk naan du fa dugg day romb rek naka la def waaw ñu ngi mu yaam moom ci tane dem na yoonam daa xaar ma xool ko ma ruq yoo ko loolu yëpp am ci kan affaire dafa war a nekk mu sérieux xam nga ñenn mbokki i'tikaaf toog fi dajale gis nga sant lëwal bi ñu soyal ci lëwal bàyyi ko sa kër waaw sànq ginaar bi liñ ko roofee des naa soyal poulet pané poulet nangam loolu yëpp amul alaaka i'tikaaf waaw laa baas ba nga xam ne laa baas ñu i'tikaaf ñu échanger te tuuti ay wax xam nga loolu mënta ñàkk mais na nekk wax yoo xam ne du leen yóbbee nag ci déraaya ba ñu dugg ci ay kalaam duniyaawi wala yooyu yëpp amu ci li nga xamante ne mooy i'tikaaf yii nii may wax ni mbokk nit ki daf ko war a sàmmanteeg bu baax a baax ci li nga xamante ne mooy bu fekkee dafa da nga xamante ne maanaam moo def i'tikaaf yenn borom boo xam ne ni laa yudaris al mu'takif wala yanshagil bil futya kuy i'tikaaf laa yanshagil bi tadris comme ni ma koy defee nii naan kaan mi i'tikaaf ngoon ma ne ñoo leen man jàllale benn masala fiqh la wala yanshagil bil futya hatta ndax am na lu ëpp solo jàngale
am na wax bu ëpp solo jàng ñi seen diine am na wax bu gën a ëpp solo ngay toog di ibbee fekk yow borom xam-xam nga ñu lay laaj ngay leeral ñi seen ay masaa'il diin yooyu yëpp ku i'tikaaf du ko def yéen ci borom xam ne ñuy wax loolu kon nag boo bëgg a def i'tikaaf ngal la na nga ko jox àqam bu fekkee da nga jàpp ni mënuloo ko defal li nga mën wattaqullaha mastata'tum fukki fan nga bëgg nga am dafal i'tikaaf fursa la ñi lii liggéey jëlal congé dullaal yi seen événement yi bu ñëwee dañuy jël congé gannaaw dullaal yi seen événement bu ñëwee dañuy jël congé dem def seen caaxaan yi seen bidaaye def congé yow mi di liggéey congé laa jël congé jamono jii nii mun a am congé 1 mois nga ne bëgg naa jël xaj sama congé 10 jours xanaa am nga droit la dañ jox la 10 jours laa bëgg jox la congé 10 jours pour parce que damay def i'tikaaf boo bëgg jox weer bi àq souvent boo nekk ci kër yi day xaw a jafe ngay xatmu Quran parce que ñu ngi laaj dépense fii lijjanti ordonnance xale yi fii lijjanti fii kër gu mag ak kër gu ndaw ak nangam saab jiddan mais boo i'tikaafee nga ràpp téléphone yi ci ngay am temps waaw ci ngay am temps jox téere yàlla bi àqam jàng yittewoo naafile yittewoo tudd yàlla subhanahu wa taala bis bu la yàlla dimbalee nga respecté loolu di nga gis ni maanaam da nga gis samaraat bi nga xamante ne mooy al-i'tikaaf qad axraja Abu Daawud an ummina Aïcha qaalat as-sunna ala al-mu'takif an laa ya'ud maridan wala yashhad janaza wala yamuss al-mar'a wala yubashirha wala yakhruj li haaja illa ma la budda minhu wala i'tikaaf illa as-sawm wala i'tikaaf illa fi masjid al-jaami' rawahu yani Abu Daawud wa awradahu aydan يعني الشوكاني في درر المضيع في الصفحة 224 الإمام الشوكاني تخلى وقتيني في حديث بو خمنا إمام أبي داود وما قصله جريك سنية عائشة قالت السنة على المعتكف أن لا يعود مريضا كو اعتكاف ديو دفا فيبر دو جيني دو سيت ولا يشق الجنازة من الديو جنة أدنى ñoo koy suuli ñoo ko war a jullee si masjid fulani na xaar yi dem fekkee janaasa ñëwaat laa yashhadul janaasa du jegee jigéen soxnaam du sëy ak moom du ko jegeenu kuy bànneexu bëgg a sëy déedéet wala yaxruju li xaajatin illa ma la budda minhu du génn ne damay faj sama aajo du dul loo ko mënta ñàkk dem ci wanag bi dem andi lekk kenn andi la ko danga ko soxla mar soxla ndox kenn mën la ko jottali nga génne dem jëli ko ñëwaat loolu wala i'tikaaf illa bi sawm nit ki du i'tikaaf lu dul dafa ànd ak koor wala i'tikaaf illa fi masjidi jaami nit ki du i'tikaaf lu dul ni fu mu koy defee dafa doon loo xam ne jàkka la joo xam dañ fay julli juróom fii la yenn ci borom xam-xam yi tegtaloo pour wax ne nit ki mënul i'tikaaf lu dul fu mu koy defee dañ fay julli li nga xamante ne mooy julli juróom maa yubaaxu lil mu'takif yubaaxu lil mu'takif xuruj min al masjid mimma la budda min dagan na ci képp koo xam dafa i'tikaaf nga génn ci jàkk ji ci loo xamante ne mënta ñàkk qal xuruj al akl wa shurb lu mel ni génn di lekk wala di naan loolu lañ la permettre in lam yakun lahu may yuxdiruhuma bu fekkee amul kenn ku ko andi lekk ak naan dagan na mu génn lekk andi lekk naan ci jàkk ji wala lekk ci jàkk ji maanaam delluwaat ci bërëb bu mu i'tikaaf wal xuruj li qadaa al xaaja wal wudu min al xadath wal istiqsa wal ixtisaal min al janaab dagan na nga génn jàpp dagan na nga génn sangu janaaba ñëwaat wa yubaax lahu ataxaddus ila annaas fi ma yufiid wa suaal an axwaalihi amma taxaddus fi ma la fiid fa fi ma la darura fihi fa innahu yunaafi maqsuud al i'tikaaf mu ne aayul ngay wax ak doomu aadama yi ci i'tikaaf bi waaye nag ci loo xamante ne maanaam am na njëriñ loo xamante ne amul njëriñ bu ci dugg fa innahu yunaafi maqsuud al i'tikaaf ndax loolu dafay dàqanteeg li tax ñu ne i'tikaaf wa ma shuria min ajlihi dafay wuteeg li taxoon ñu daganal li nga xamante ne mooy i'tikaaf pour lan la julli la pour lan la woor la pour lan la jàng alxuraan pour lan la naafila salaatu duha zikr istighfar ci loolu rek moo war a nekk sa yitte période yi ngay xamante yaa ngi def i'tikaaf wa yubaax lahu an yazura ba'da ahlihi an yazuruhu ba'da ahlihi aw aqribaihi dagan na koy i'tikaaf su soxna ñëw ziar si na comme Safiya mu ñëwoon ziar si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jóg gunge ko ci bindi bunti jàkka ci mu delluwaat ci la ko ñaari saxaaba yi rombee foofu
mu ne ko ala rislikuma innaha safiya daf leen nànk ki ma taaxu nik sama soxna na buñ naan safiya loolu mooy munasabatul xadis boobu kon loolu dafay wane ni dagan na sa waa kër seet si la nga gunge leen ba ci buntu jàkka ji après nga dëppwaat mi ngi noonu foofu daganal nañu kuy i'tikaaf mu waxtaan ak li nga xamante ne maanaam mooy sa soxna tayib qaalat kaana rasul sallam mu'takifan fa ataytu laylan fa haddastuhu thumma qumtu fa inqalabtu fa qaama ma'i li yaqlibani alxadis maanaa yaqlibani bi maanaa yaruddani ila bayti mu ne suñu yaay Safiya mu ne unité al doon i'tikaaf mu ñëw si jàkk ji seet su ko toog waxtaan ak moom tuuti mu jóg gunge ma ba ci bunt bi après maanaam mu daal di dëpp walil mu'takif an yaakul wa yashrab wa yanam fi lmasjid maa almuxaafada ala nadafati almasjid wa siyanatihi kuy i'tikaaf si jàkk ji may nañ la nga lekk ci jàkk ji may nañ la nga naan fa may nañ la nga tëdd fa nga fanaan fa waaye nag ànd ak loolu na sàmmanteeg maanaam jàkk ji aada bi ci nekk da ngay gis ni ñu i'tikaaf tay sànni fi tamr fii sànni fi tamr fii sànni fi ay bus fii la mais nañ la nga lekk waaye da nga sàmmanteeg léegi yàlla bi ñuy jaay yor organisation amul naan non ñuy i'tikaaf ñoo leen lekkee fii la ñu lekkee fii i'tikaaf fii nañ leen andil comme ni ngeen doon def daaw andi leen ay tapis lalal leen fa ay mbuus ko defee bu ñu paree ñu dajalee lépp génne wàcc ci jàkk ci ñoom tamit ñuy i'tikaaf ku ci naan sa ndox nga jël ko def sa poos ba nga gis ku bel bi nga sànni wala nga wut benn mbuus boo xam ne fa ngay def say tàndarma say nang nga dajale lépp jox benn waaye na ko jéggal ma sànni ma ci benn ndax fii jàkk la dégg fii jàkk la kon nag ngeen góorgóorlu am na benn at am na ay mbokk xam dañ doon i'tikaaf dégg benn événement ñu génn taal RFI naan nii kuy i'tikaaf lu soyoon ci RFI kuy i'tikaaf lu ci yoonam ci RFI sallallahu alayhi wa sallam huwa mu'takifun yastami' akhbar al-RFI yani kharij al-masjid mi ngi noonu kon mi ngi noonu yii yëpp may nañ beneen masala bu ci topp mooy mubtilaatul i'tikaaf lan ana yan mbir mooy yi nga xam ne day yàq i'tikaaf bu ci jiitu alxuruj min almasjid li gayri xaaja amdan alxuruj min almasjid li gayri xaaja amdan képp ko i'tikaaf nga génn ci jàkka ji te yaa ko tay te li la génne du benn aada sa i'tikaaf yàqu sa i'tikaaf yàqu loolu moo ci génnee koo xam dafa génne ci jàkk ci dañ koo génne ci jàkk ci génne la ci jàkk ci par force kooku i'tikaafam yàqu ñaareel ba tam moo ci génnee koo xam dafa génn ci jàkk ji fekk aajo moo tax mu daal di génn wa in qalla waqtul xuruj donte la sax dafa génn tuuti dellu si waat mu ne li ci cosaan mooy xadisu Aïcha radiyallahu anhu wa kaana laa yadxulu bayt illa li xaaja ida kaana mu'takifan mu ne yéen taala bi daawul génn ci jàkk ji daawul dugg ci jàkk ji dugg këram lu dul aajo ma ko fa génne day génn ci jàkk ji dugg këram lu dul aajo te dafa soxla wanag bi dafa soxla loo xam te mënta ñàkk te kenn mënu ko ko jottale mu génn wa li anna xuruj yaani yufawwit al muqsim fi al mu'takif fi al mu'takaf wa huwa ruknun min al i'tikaaf ndax génn day tax luzum bu ñu bëggoon mooy nga teg ko jàkk ji day dàqanteeg loolu fay dàqanteeg loolu waaye bu fekkee lenn ci sa yaram moo génn leneen li génnul sa i'tikaaf yàqu comme ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon i'tikaaf léeg-léeg mu génnee bopp bi comme néegu Aïcha ak jàkk ji nii la woon mu génnee bopp bi ci fenêtre jàkk ji suñu Aïcha du ko defal du ko peñeel bopp bi ak yu demee noonu loolu dafay wane ni xuruj juz min al jasad laa yaani xuruj al kulli mooy nit ki lenn ci yaramam génne ci jàkk ji lu mel ni ar-raks wala ar-rijl masalan tada juz min ar-rijl xaarij masjid duruj laa yu'tabaru xuruj laa yu'tabaru xuruj même sam kaana yuxruj ra'sahu wa yusharrah lahu ummuna Aïcha radiyallahu anha kon loolu dafay wane ni génne lenn ci sa yaram ci jàkk ji lu mel ni nga génne sa loxo ci fenêtre di jël dara kenn du ko tuddee génn jàkk sa benn tànk nekk si jàkk ji beneen bi kenn du ko tuddee génn jàkk ji waaye lu ñu koy tuddee lu maanaam mooy lenn si sa yaram moo génn te lenn si sa yaram bu génnee teg ko ni sa yaram yépp a génn ndax yonent Yàlla ba mu génnee boppam suñu Aïcha du ko peñe waaye bu nit ku fekkee dafa génn si jàkk ji mutaammidan te moo ko tey te amul benn aaji i'tikaafam yàqu na parce que dafa wuteeg ruknu ci li nga xamante ne mooy ruknu al i'tikaaf thaniyan aljimaa walaw kaana dalika laylan lu tax mu ne laylan c'est parce que i'tikaaf bi maanaam
lu ci ëpp solo moom mooy woor bi kon danaan non naka lay wooree di seeg soxna mu ne leen dontele sax guddi la ko def fekk maanaam dog na waaw jàkk bi mu ëpp naa def waaye bu fekkoon dafa génn dem këram surtout ñoo xam seen kër yi dañoo jege mu génn dem gis ak soxna si seeg moom ñëwaat kër i'tikaafam yàqu waaw bu fi wax nag non def lil xaaja amu fi waaw walaw kaana dalika laylan aw kaana al-jamaa xaarij al-masjid li qawli wala tubaashiruhunna wa antum aakifuuna fi al-masaajid bu leen jaxasoo seen soxna ci seeg ñoom fekk yéen yi ngi i'tikaaf kon moo xam ci jàkk ci ko defee ëpp naa def ci jàkk wal iyaazu billah waaye nga i'tikaaf génn seeg sa soxna sa i'tikaaf yàqu na thalithan dhahaabu al-aql lianna qulna min ash-shurut an yakuna musliman mumayyizan aaqilan ànd ak xelam ala man tara alayhi al-junun koo xamante ne dafa jékki-jékki ndof bett ko ci jàkk bi lu mel ne shayatin yi dugg ko mu mujj mu dof wala yu mel noonu koo xam ne yàlla daf ko nattoo feebar day am ay dépression jamono jooju affaire bi dikkal la ko mu dof complètement i'tikaafam yàqu na yafsulu al-i'tikaaf bil junun wa sukr bi xuruji majnuni wa sakraan an maada an kawnihima min ahli ibada mu ne képp comme dafa i'tikaaf mu màndi i'tikaafam yàqu na mu dof ci biir i'tikaafam yàqu na ndax ñii duñu ñu tënk jëf ci jamono jooju la parce que am nañu ak seen xel raabi'an al-hayd wa nifaas li adami jawaazi lubsi al-hayd wa nifaasa fi al-masjid mu ne jigéen boo xam yaa ngi i'tikaaf nga gis mbaax sa i'tikaaf yàqu na nga wasin sa i'tikaaf yàqu na parce que ñii waruñoo takkoo jàkk ji takkoo koo xamante ne dafay jaamu yàlla mais bu fekkee borom xam-xam yi gis ne ku am xayd ak nifaas amul lenn lu leen mën a tere nekk ci jàkk ji kon boobu waa seen i'tikaaf maanaam yàqu xaamisan ar-ridda li munafatiha al ibada képp ku murtad aliyasu billah nga murtad maanaam sa i'tikaaf yàqu na parce que ndax loolu dafay màbbal jëf la in ashrakta la yaxbatanna amaluk walaw ashraku la xabita anhum ma kaanu yacmaluun wa hakada kon képp ku murtad sa i'tikaaf yàqu na parce que dafa neenal say jëf neenaale say jëf waliyaasu billah kon yii nag moo aju ci li nga xamante ne mooy masaa'il yoo xam ne maanaam dafa aju ci wàllu i'tikaaf nañu fexe ñu sàmmanteeg li nga xamante ne mooy masaa'il yooyu ñu dugg ci ak yéene ñu dugg ci nag ak koo xam ne dafa bëgg dugg jaamu yàlla jox ko àqam bu fekkee ne am na loola dab nag ci sa i'tikaaf te loo xam ne lii nag vraiment i'tikaaf bi moom mënatuma continuer nga daal di dagg sa i'tikaaf dem def ko boo ñëwaatee nga ñëwaat dugg yéene ko duggaat i'tikaaf bu bees ñoo ngi encouragé ñii ñi ne i'tikaaf bu defee ñu mën a sëgg ci téere yàlla bi dëddu àdduna bi tuuti yittewoo julli woor tudd yàlla subhanahu wa taala donte la sax amoo temps weekend nga am xam nga samedi ak dimanche nga ñëw i'tikaaf ku bëgg a i'tikaaf samedi ak dimanche dafay ñëw vendredi lay ñëw avant jant bi di soo mu dugg fa bu defee day dugg guddi samedi boobu mu nekk fa guddi dimanche boobu mu nekk fa bëccëg bu dimanche bu jant bi soowee ci lay génn mooy am na benn 48 heures ku bëgg a di i'tikaaf 24 heures tamit noonu lay def waaye lu gën mbokk yi mooy ñu fexe ñu i'tikaaf ashara awaaxir su fekkente ne mën nga ko ana ñu fi nekkoon ak ñun daaw suñu dëkkandoo ñoo bokkoon daaw koor nekkatuñ fi jàppal ni bi mooy sa dernier weeru koor ku am moyen nga dem xaj nga dem umra afwan nga dem umra def fa i'tikaaf la shakka yow yaa ngi ci biir i'tikaaf la kenn werantewul ci sa i'tikaaf nga def ko alal du jëriñ lu dul yaa axi lan jaamu yàlla góorgóorlu ci man indahu imkaaniya an ya'tamina fi hada ash-shahr falyaf'al annabi sallallahu alayhi wa sallam yaqul umratun fi ramadan tu'aadil hajj yàlla ne képp ku umra si ramadan soo umra boobu ngi tolloog aj mooy fooyoor aj ngay am xoolal aj lu ci nekk ci ay coono nga dem Mina dem Muzdalifa dem Arafa yooyu yëpp sànni jamaraat yi nga am yool bu tekkul ni ba ko xasee ba def dootoo aj déedéet mais day am yool bu aj kon occasion la
nit koo xamante ne yàlla am na lu mu la may nga jant ko nga dem non seulement da ngay umra ci shahr ramadan sa umra boobu nekk ci ashar al awaxir nga profité faale foofu defaale li nga xamante ne maanaam ma i'tikaf man ruziqa bil mal وله إمكانه أن يحج أن يعتمد في هذا الشهر المبارك فليفعل وأن أيضا يغتنم من هذه الفرصة أن يعتكف في مسجد الحرام أو في مسجد النبوي هذا والله تعالى أعلم وصلى الله على مصطفى المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين